أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ganna bi nu santé sun borom subhanahu wa ta'ala jili ci mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant asayul khadim ñi ngi len di nuyu di len ndokel ci bis bu mag bi di len balu haq di ñaan sun borom bal ñu jéggal ñu ñëpp waxtaanu tay wi dañ koy joyal ci tombo bo xamne bu am solo la ta modi gem yalla ak wetal ko mu nek tombo am solo ngir ne gem yalla moy bum gu deger gi nga xamne moy takke digenté jambi ak borom subhanahu wa ta'ala ngir ne jep jef jo xamne ak jaamu lay doon du mëna wër loolu dafa tégué ci kaw gëm yalla kon gëm yalla moy asas moy fondement bi nga xamne moy li jitu jëfu jumu tégué ci kawam doora doon lu wër doora doon ci lu sunu am di nangu subhanahu wa ta'ala ndax nit day ko xamne dara taxul yalla bind ko indi ko ci kawso lulul nako jamu ta jamu gogi ci kaw gem lay tege dora man wer ni ko waxe sun borom bi nga xamé né buñ xolé sun borom ta'ala limu ñëk garal jam ñi gëna bu leen bindé moy gem ko ak wétal ko ndax ci ezel bi sun borom binde ruhu yi ndax len dajale fi ben barab laaj len laajam bobu moy alastu bi rabbikum ndax gem ngeen ne may sen borom ndax dumay sen borom bi mo laajal laaj bobu daf mel ruhu yep mas nañu tont ne ko bala ne ko akay gem nañ ne yow rek ay sun borom wax nañ ne ko ruhu ko yonenti bi sallallahu alaihi wasallam moy jeka tontu ruhu mursaluna yi top ci ruhu yi anbiya yi top ci ruhu yi salihun yi top ci ruhu yi ñi ci dess ñu bax ñep do ca top ñi gëmut yalla muy yéfer yi haybatul ilahi bi nga xam mo nek ci maqam bi raglu gi sun borom raglu barab bi raglu gi taxna ñeemu ñu ñaka tontu ñu tontu bala way lañu tontu nekul ci seen bir sun borom ci xereñam baye ba mu sop ko mu door bind jëm yi jël roh yo ya tabal ca toggu len jëf digal len téré len dehel len tekkul len ngir nat ak set ba nga xamne lañu tontu won dembu ci ezel deug la ci ñom wala det
lolu sun doon di waxna alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala moy ki bind faatu bind dundu waye dundu gim len dundu in len ci kaw suuf itam jimlo ci lulul natto len natto len yen nit ba xam kan ci yen moy ci gëna rafet def ngir mu findel kaddu gam tonton dembu ci azal wax ko ci barab yu bari wané ne kon natto jambi ba xam lam tonton dembu ci asal ci na gem nan yalla sama borom deugul wala det mo war togg gi jef ki nga xam nak bi gëna bi sun bam bindé nit nak mu jox ko am xel balé ko banex xel mi moy lampe bi nga xam mo koy nital fim wara jaar mu mëna xamé lu bax top ko way mana xamé ab safan moytu ko banex mi nak bok ci nono mi nga xam dañ koy xecc sa su nek jëmé ko ci wenen yoon wu bok tak wiñ ko joxon jaar lo ko ca ki nga xamné nak am xelam not na banexam ba tax mu jëfëndiko xel mi top borom ci nam ko ko digalé da fay daldi dajja ak dehel yesun bam dehel bepp jambu gem ta top ndigal ya waye su fekke banexi not na xel mi ba tax mu ñak jëfëndiko xel mi top banexam faaw da fay dajje tekkuy am mom la tekkoo ci kepp wax neew wacc na yoon wa sun bam redd ta jaarlu ci mu melni kon lolu rodna fu bare bare ci njangale serigne bi massa tombu ñanti tombu tombu ben tombu ci digg bi waxna yow jambi yaangi ni lila sa borom digal lepp mi ngi ni ci sa kanam fetal nday jor lila sa borom tere lepp mi ngi ni ci sa kanam fetal chamoñ li ngay xemem diko bëgg ko lepp mi ngi ni ci sa gannaaw fetal nday jor li ngay ragal ak muslo ko daw lepp mi ngi ci sa gannaaw fetal chamoñ sa bo waxo jëm ci sindigalé borom yi li ngay xemem ak bëgg ko lepp dalay wax ne mutuma geso fa nga jëm la jëm so agge dañ dajé waye sa bo jëmé ci tari yi li ngay ragal ak muslo ko daw lepp dalay wax ne mutuma geso fa nga jëm la jëm so agge dañ dajé kon lañ cey déggé moy lu bax lepp mi ngi dajé ci wala li nit di wut ak bëgg lepp mi ngi dajé ci digalé sun borom yi waal nit di ragal ak musul lepp mi ngi dajé ci tari sun borom yi kon jambi so topi ndigal kon moy liko taxa mucc kon xel momi nak ak banex bi budé xel mi moko wutalé ak bayima sogal banex moko wutalé ak malaika kon budu wonak banex wala budu wona xel nit du tane bayima waye sudu wonak banex nit mëna fété ko malaka ndax bayima sun bon daf ko bind jox ko banex te jox ko am xel lolo motax xamul ludul lu neex ci bakanam lek nan nelaw ak yune mel lolé tax nak sun borom toggu ko jëf dar rewaru ko wa ci kaw ñak gogu mu ñak xel ba tax sun borom toggu ko jëf doom adam mën na ko yees moy su fekente ne xel mi ko sun borom jox jëf jëfëndiko wuko banne xam not nako ba mu top banne xam ñak jëfëndiko xel suba bay mi da koy dal di tané waye su du banne xit nak nit mën na fété kaw malaika ndax malaika sun bon daf ko bind jox ko am xel te jox ko banex ta waxna legui na banex non la bob da fay xecci jambi jeme ko ci lu yalla geureumut malaika nak lolay di xecce jeme ci ab safan malaika mu motax malaika mënul lu top yalla
munta moy munta def munta def lu wutek jamuka doom adam su fekke ba fexé ba not bané xam bobu top am xel jamu borom ci niñ ko ko digal dafa dal fété ko malaika ngir malaika amul lu koy gal ko mom mi ko am ba na fi teko nak loolu la ko fété kaw motax sama wadi wax né la khada khalaqna linsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin dañu bin nit ci melokan wi gëna jak melokan wi gëna rafet melokan wi gëna jup way man na delo gannaaw nak ba yes li gëna soufé te moy yes yes bayima walay kalam am balahum adall way nak illal ladhin amanu wa amilu salihati ñam ca setté mo ñax dañu bayyi dañu not sen banex jëfëndiko seen xel ñoo ñe defalahum ajrun ghayr mamnun kon ñu xamne banex momi nak non la bo xandu noppul ci yaq gemuk jambi ta lolu ma nga dalé ci adama alayhi salam ni sunu mam baba adnay tukki lolu du dañ sunu mam leral nañu itam nono lend ci noni dom adu ñax dañ koy galankor banex mom di ca kenn bakkan di ca kenn adna di ca kenn sheitan di ca kenn ñuy dimbalante ci galankor jambi ci te ko jëf digal borom subhanahu wa ta'ala tektalu nono gi banex don nono nit ni subhanahu wa ta'ala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah bul top banex soko topé kat da la gelemal ma dox sa digantek yoonu borom subhanahu wa ta'ala tamoy ak njub wala tattabi' ahwa alladhin la ya'lamun bul top muko banex yi nga xamne dañu xamut wala tabal haqq ahwa'ahum la fa sama dal won sama wat wala won fi hin su fekante ne da nga bayyi deug wala sen ban da nga top deug dafa walbeuti ko top sen banex dang ko walbeuti mu top sen banex asamaane suuf li ci sen digeunte lepp dana yaq tektalu nono gin bakkan nono nit moy li sunu ba wax ne inna nafsal la ammaratum bisu bakkan day lu ñaaw rek lay diglé kon lam lay won lepp di la ko taral ak di ko rafetal lepp lu ñaaw rek la lay galako ci digeun sabar rek la lu yaq ngeum rek la tektalu nono aduna ci nit moy li sunu bana fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur aduna mi dundu aduna bu len war mukk way wara kon bi di shaytan itam bu len war mukk ci sembal subhanahu wa ta'ala wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur ak layon sa sama xani idha aratta an yuhibbaka allah fa abghid ad-dunya so bege yalla beugale da ngay bañ aduna won ko gannaaw batay shaytan itam bok ci non yoyi sun borom wax ne inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina shaytané day non la bu bir ci nit ci doom adama inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa shaytan sen non na ngeen ko jappé am non na ngeen ko nono inna ja'alna shayatin awliya lil ladhin la yu'minun def nañ setan ñuy kilifa ñi nga xam dañu gëm yalla kon day melni waxtu nga nopp ñaké gëm rek wala sa gëm matul setan kon moy sa kilifa gi dox ci sa kanam kon nit ki ak gëm mën ta sax mën ta degeer mën ta rafet lo may mu jammarlo ak non yoyi ba nermel len wala mu ci ñom ta la ko koy may nak moy jëfëndiko am xelam ta baña top bané xam inshallah buñu déssé la ci aju ci ay léral ak jëmmi gëm ponk ya ci aju yépp inshallah dañu ko léral ñu xamné itam non yoy yi nga xamné ñoy galankor nit dox di ko borom subhanahu wa ta'ala lima wax lék lu yag la ma nga daaji sunu adam alayhi salam bi nekké aljanna sunu bam dekkal ko fa mok sayyiduna hawa la len yakal ba tax ñu indi len aduna
jad logulen sen borom tel na len xamal ne len shaytan sen non len ko jappé non way bayuñ xel lola ba tax mu galang ko len yobbe len moy ndigal sun borom balal moy indi nat bi natup indi gi aduna la tiaju ci ay leer na inshallah bay buñu tabbi ci bir ngam ak la ca top suñu del inshallah man ko leral ñi ngi jégg lu baax ne yalla sun borom bo defal tawfiq won defal ndimbal yagal fi lol cheikh sidi mohtam ci popu njabot gi sun mom degeural ko dolli katam ak li yenem babu cheikh khadim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين